amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen mbokk internet yu 5M TV Sénégal dañuy àddu rek ci mbir mu doy waar bi amoon foofee ca Tivaouane di nag Awa Ba moom ginnaaw biñ ko fekkee rek mu daal di faatu ñu ñuy xamal ni sax moom Awa Ba nag dafa réeroon ay mbokkam ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars bile ginnaaw gi sax lañ ko daal di gis nag ci samedi bi juróom-ñetti fan ci weeru avril waaye ne indaalewul bakkan moom ndaw sile ba mu jugee nag ca village am foofee ca Jogo la daal di dem rek ca ville ba foofee ca Tivaouane ginnaaw après ñoo ba mu fa doon amal ñoomee ca diggante nag ñam nga xam ne ñoom ñooy jaay ay jën moomeen Awa Ba nag du dellusiwaat sa benn yoon ginnaaw biñ ko fekkee mu faatu ñu daal di koy faat daal di koy lakk nag ba mu xam foofee ci ab village bu nekk nag ca kër Makumba Diop ginnaaw gi sax nag Awa Ba la waral ñu xàmmee ko mooy nag ab takkaay yemu takkoon ak itam benn morso rek bu desoon ca la mu soloon moom nag ñu ngi ñuy xamal ni nag way takk der yi nekkee ca police nag bu Tivaouane daal di nañuy dem fa mbir ma xewee ubbi fa ab enquête rek mën a jàpp rek ki nga xam ni moo def jéyee ju metti jilee